tout cas boo ko toppee démb. man dama ko suivre du début à la fin. mais da ngay xam ni am nañu ay députés yu am courage députés yu askan wi parce que banque yi ak askan bi seen diggante dafa xajam. banque dafa am pouvoir ak assurance boo xam ni pratiquement kenn amu ko Khalifa pouvoir banque yi moo tax ñu exiger pratiquement tey. bépp salarié da nga war a domicilier sa xaalis banque. bépp salarié dañu la exiger pour nga domicilier sa salaire banque. mais loolu ça pose problème loolu ça pose problème c'est vrai que sa nit ku nekk war nga xam banque ni muy doxee war nga xam ni ñuy ubbee compte banque parce que foofu la jamono tollu tey mais li ñu lay dagg dafa war a leer nga comprendre par exemple tey boo amee sa mobile money nga am sa ci sa compte Wave wala Jamo wala Orange Money nga am ci dara ngay envoyé 50 000 100 000 500 000 1 million xam nga ñaata la ñuy débité ci sa compte. parce que xam nga somme bi ngay envoyé ñaata ngay fay xam nga loolu leer na. banque yi itam bu fekkee daf lay dencal sa xaalis ni dama lay dagg agio wala yeneen ak yeneen sa carte bi ngay defee retrait dañ la ciy dagg léegi chèque bi ma la bindal sax am na benn frais bu ci am mais yooyu moo jaaduwul yooyu moo mënut a continuer. yooyu moo dul yoon wala nga am sa compte ci benn banque fii Sénégal am na benn député bu ko wax démb député Diallo da ngay am sa compte CBAO nga def ci ay millions mais ci sa CBAO bi mu ubbee sa compte mu ngi Dakar wala mu ngi Thiès nga dem Kaolack soxla xaalis dem ci benn CBAO pour def retrait xaalis du ñu la jox lu ëpp 200 000 alors yow am nga ay millions ci sa compte loolu jaaduwul. c'est-à-dire da nga may téel sama xaalis ba noppi yow yaa may contrôler ni mu la neexee ci lan laa ciy def ak nu ma ko ciy defee. bu dee transfert comme noonu du ñu la leeral ci ni ñu lay daggee du ñu la leeral ci partenariat yi am ci diggante transfert d'argent yi ak banque yi par exemple tey mën nga toog sa kër ci sa compte Orange Money nga dugg ci sa compte banque B6 wala beneen banque def virement jëlee ko ci banque bi indi ko ci sa compte Orange Money. jënd li nga bëgg a jënd wala nga fay sa ay facture c'est vrai que avancement la développement la yokkute la évolution la mais dafa am fu mu warut a yegg ci wàllu ndagg gi ñuy dagg ci transaction yooyu dafa war a gën a yomb bu fekkee ci biti par contre dafa gën a cher bu nekkee ci biir te partenariat boobu banque bi moo ciy bénéficier wu ak transfert d'argent bi mais toujours ki ci nekk victime te amu ci benn bénéfice mooy client bi ñu war a traité comme buur client bi ñu war a assister client bi ñu war a dimbali mais tey banques yi jiital la moo leen gën a yomb dañu lay forcer pour nga leb pratiquement boo lebul sax duñu la jox benn gëdd alors boo lebee nekk seen jàmm ñu lay awale fu nekk di la sonal lu nekk mais ci député yi dafa am ñaar yu ñu bàyyi ci banques yi te yooyu ñu gën a grave muy ñaari société muy société intérimaire ak société de recouvrement. société de recouvrement bàyyi poussé nañu ay nit ba ñu xaru wala ñu poussé ay nit indi leen gàcce ba ñu faatu. xoolal dañuy def recouvrement ci façon boo xamante ni bi dañu lay ërtal yow ba boo sàgganee mën nga gàddaay Sénégal te moom société boobu yoonam nekku ci lan la wax banque bi jox ma ki la ameel bor man maa koy topp maintenant. dinaa xam ne may étaler tableau d'amortissement bi. pour man am lu ma ci am ban pourcentage laa ciy am. loolu doomu mooy liggéeyam mais liggéey boobu yomb na topp te tegu ci naxaate. mais topp nit ñi di leen ërtal ba am na ci ñoo xam ne bu ñu ragalee dañuy gàddaay yàlla dafa bind ay nit yamalewul. am na ñoo xam ne ñemewuñu pression ñemewuñu ku leen laaj ñemewuñu am na ñoo xam ne dañu am courage pour def face la situation yow lan moo la ci. yow. man je suis ok pour dem ak yow tribunal bu fekkee yaa ma lewaloon mais am na ñoo xam ne amuñu courage boobu. amuñu fit boobu mais tey société de recouvrement yi li ñuy wan nit yi mais àdduna bu tukki la beneen bi ci def mooy société intérimaire banques yi embauché tuñu pratiquement léegi da ngay dem ci benn société intérimaire ni ko damaa soxla benn remplaçant xoolal banque. lu toll ni banque ay remplaçant la ñuy soxla damaa soxla sama caissier bi nekk telle agence dafa tawat ci dossier yi nekk foofu amul kenn ku ci def banque ko mën a jox enquête
ma yónnee la ko jour lañ leen di fay journée par journée. par journée lañ leen di fay te kat ki ñu fay envoyé ci banque bi non seulement xamu fa ñu jox ko benn kees mu tiim xaalis bi ay caméra tiim ko ci kaw ak ci suuf mu wóor leen ni mun nañu visualiser caméra bi du matin au soir mais n'empêche bu ci fukki dërëm manqué moo koy fay bu ci fukki dërëm manqué moo koy fay. te xaalis mun na manqué ci briques yi ñuy indi mun na manqué mais toujours kiy liggéey ki nekk ci kees gi mooy nekk victime tey kees yi ak caissières yi nga xam ñoo ne ci banque yi bu ñu la waxoon seen situation sa loxo dem gémmañ boo jëlee fi mel ni crédit mutuel moom ay sièges yu baax sax amuñu ko woon ñoom ñëpp la seen liggéey yàqu. ci ay jafe-jafe yu ñuy jànkuwanteel. ak système de recouvrement bu metti bu bon bu ñaaw bu salte bu tilim bu kenn mënta imaginer boole ci respecté wuñu heureusement démb bi ñu adopté loi bi faw ñu indi ay coppiteef pour ñu respecter liggéeykat bi mais respecter di doxee ni banque war a doxee Sénégal gis nga banque étrangère yi ñuy wax ak néew di leen attaqué ñoo tane sax microfinance yi nga xam ñoo nekk Sénégal te ñu foog ni ay 100% sénégalais lañu ñooñu coono bi ñuy teg sénégalais ak coono bi ñuy teg seen liggéeykat yi dafa ëpp kon à l'Assemblée nationale bu ñu waxtaanee ci wàllu banque yi am lu ñu adopté comme loi kenn ku nekk tey war nga am texte bi jàng ko nafax ko mokkal ko comprendre ko. pour mën a défendre sa bopp devant les banques. parce que banques yi li ñuy def seen clients yi ni ñuy def te dañu am benn lobby am benn doole boo xam ni laajal Famara nu mu santati sax Famara te moo jiite association bi défendre client banque yi ci Sénégal. Famara Ibrahima Cissé moom. ñaata yoon la dem tribunal Khalifa. dañu koy porter plainte dañu koy sonal sans compter nag liggéeykat yi tey boo waxtaanee ak syndicalistes yi nga xam ñoo boot liggéeykatu banque yi. mel ni waa crédit mutuel mais da ngay yéemu ci yàlla ñu ngi bëgg a dee waa crédit mutuel li ñu leen teg ant nuñu ko waaw démb député yi taxawoon à l'Assemblée nationale di wax. am na ci ko tudd Mbaye Dione. député Mbaye Dione oui. xam na li am crédit mutuel du Sénégal mais waxu ci sax mu ngi expliquer leneen. waxul sax tubaab sax la doon làkk. te mu xam li xew. moo la gën a xam li xew banquier la. ok banquier la def na SGBS après ñu def ko kilifa bi maa woo xaw ma crédit mutuel du Sénégal. benn bànqaas bi la. xam na jafe-jafe yi liggéeykat yi jànkuwanteel ay murs yu délaboré ay peinture yu xoosu ay chaises yu baaxul. xoolal jàpp na la ay nit ñu nekk ay luuxakat di créer ay groupe WhatsApp di protéger directeur di attaquer yi liggéeykat yi ñu jël ñëpp xoolal ay c'est-à-dire que am liggéey bu ñu génne woon tey ñaata stagiaire ñoo nekk crédit mutuel. kees yi tëj Khalifa de stage loo nit ki benn période bu gudd boo xamante ni bii doo comprendre stage loo nit ki ay at. c'est-à-dire banques yi ni ñuy doxee dañ leen ci bàyyi banques yi mag yi embauché tuñu ay société intérimaire rek dong la ñuy liggéey ba ci ay banques yi gën a ngand ba ci CBAO. ba ci CBAO société intérimaire yi ñoo leen di jox ay nit yu leen di liggéeyal. mais loolu jaaduwul loolu mënatu continuer il faut que ñu soppi ko banque dafa war a contribuer ci développement wu dëkk. banque dafa contribuer ci développement wu dëkk mais banque boo xam ne amul benn njëriñ man wax naa ko am na benn banque bu ma am benn compte man ko man sama compte ci yéen yaaxal na ma yéen doo leen sax leble yéen amul benn projet boo leen di financer yéen amoo leen njëriñ yéen ñun ñu ma wax xanaa kon nga tëj sa compte courant après bàyyi compte épargne bi. compte épargne li ñu la wax ni boo fa dencee xaalis. moom nga fay am comme pourcentage respecté wuñu ko démb am na benn député bu ko wax maa ngi koy saluer Mariam Mbacké député bu am courage. ni xam naa ni am na waa microfinance yoo xam bu ñu ma gisee sax daañu tiit parce que fu ne jaar naa fa ak ñoom fu ne dugg naa fa ak ñoom lu ne teg nañu ma ko ma résister ma riposter parce que am na ñoo xam dañu am courage boobu nag parce que yenn saa yi recouvrement yow da ngay gis agent wu banque bi da ngay foog ni kii gendarme la. da ngay foog ni kii gendarme la Khalifa am na ñoo xam dañuy dem ci ñoom recouvrement la lendemain ñu dee bu ñu ma weddee ma indi leen preuve
du ma tudd banque bi mais agence bi mu ngi nekk Bourguiba. agence bi mu ngi nekk Bourguiba dañu dem xoolal fotongal nit ki toñal ko ci kanamu njabootam. wuy ma le lendemain mu dee. banque boobu noonu am na seen benn agence boo xam ne fan yële passé dañu ko dóor ba muy bëgg a dee ba mu ut certificat médical. pour lan. parce que ni mu doon fayekoo nit ki dafa mel ni ab gendarme di ko toñal ci façon boo xamante teguwul fenn Khalifa. mais kon député yi démb dama gis ñu adopté loi bi ma ni ku ni Sénégal du changé yaa ngi nax sa bopp Sénégal a ngi aw dëggantaan ci kant change ci tànki changé. mais am na aussi beneen député bu def une révélation de taille mu ni am na banque africaine yu singale Sénégal ubbi seeni ay banque Sénégal seeni ay bureau te banque yooyu pratiquement seeni ay actionnaires majoritaires ay sénégalais lañu yu kenn xamul fu ñuy jëlee seen xaalis denc fa ay milliards doon ay actionnaires permettre banque boobu ñuy def lu mel ni ay blanchiment ak yu kenn xamul parce que kenn amul accès ci contrôler seen gestion ci ni mu jaadoo te ay banque africaine la ñu implanté fii Dakar. am na député bu ko wax démb mais loolu kenn waru ko négliger que loolu kenn waru ko sàgganee dañ ci war a bàyyi xel parce que banque yi Clédor Sène dénoncé na ko ba tàyyi ay banque yu bees yu judd fii yoo xam dañuy judd benn at ñaari at mais ñu polariser Sénégal gépp fu nekk ñu am fa agence mënta gaawee noonu et puis Sénégal ubbil ay buntam banque nigérien yi ñu ngi fi banque burkinabé yi banque marocain yi banque tunisienne yi c'est-à-dire Sénégal aussi ubbil buntam Afrique te ñun mënuñu fexe ba am benn banque bu dëgër bu digne de son nom xam nga loolu aussi dafa graaw moo tax nag li ministre bi wax ci ay fin au propos dafa am solo aussi dafa yaakaarlu dafa dal xel Cheikh Tidiane Diba nee na Diomaye lu mu am jikko bu rafet ak vertu man du ma nangu mu gën maa gore. Ousmane Sonko lu mu am jikko bu baax jikko bu rafet du ma nangu mu gën maa gore kon man xam naa lan lañ ma confier te dinaa fexe itam ba bu may dugg bàmmeel. sama xel mën a dal ci ni may duggee bàmmeel ak lu ma fay fekk c'est très important. ministre bi yor lu jëm ci wàllu koom-koomu Sénégal finance ante na taxaw ni président du ma gën a gore premier ministre du ma gën a gore. te bu may dugg bàmmeel dinaa duggaale bàmmeel ak xel mu dal Khalifa loolu ministre des finances yi am courage wax ko fi yombul de. déedéet. ak ni mu diisee. nga noppi yow pour ngegenaa yow sa bàmmeel parce que rasulillahi yombul kon bu ñu nee dëkk bi amul rupture wala yëf yi doxul parce que eggagul fu muy doxee rek mais bu commencé dox ñëpp daañu xam ni dox na. lu yaakaarlu démarche bu yaakaarlu banque kenn daawu leen laal li ñu def démb ñi dong rupture la banque yi kenn daawu leen laal assurance yi kenn daawu leen tudd lu ñu def baax na lu ñu def tagan na toñal nit ñi sonal leen bundu xataal leen te amaluñu nit ñi njëriñ tous la ñu financé wul tous la ñu financé wul et ça pose problème donc yooyu war nañu ko lijjanti quoi en fait donc vraiment courage quoi ci gouvernement bees bi ci changement bi ñu bëgg a indi Sénégal